rabbi sharan li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli barki serigne touba wa bisu tay bi liko waral moy maglu serigne touba gi 18 safar mom lañu wadjal fi ci touba kolda di ñaanal jeewrini serigne touba ji nak fi muy serigne mamoun bakay mu yag fi lol te wer diko ñaanal mbokk talibey yeb tay ji nak mom ñun wa ribi nek riwa fagu ri portable ñoy def sunu safar tay tombek le 9 tombek le 9 di sante serigne touba nak bu baax nok bis bi mom daw defon nañ ko mais daw tamit ban koy def dafa tombek ñu ron servi ay café rek mais yone seigne touba mo demé non yone seigne touba mo nek yone bo xam si ne amul tanki gennaw tanki kanam rek la am tay ji seigne touba jappalé nañu ak tawfiixam defal ñu lo xam si ne foxa na dal ndax barka ñun mom fi ndegg ni affaire dafa ñu upp sax dafa upp fan ko don xalaté mais loolu lepp liggéey seigne touba la di ñaanal wa kolda yépp nak di gis nit ñu taxaw baax surtout mairie bi nga xam si ne xajal nañ ñu fi mañ espace bi ci buntu xatalu ñu ben côté sant nañ leen bu baax di leen gëreum di ziaré suñu mbokk talibé yi nga xam ci ñoo fi nek rawatina serigne mohammed ñang serigne kharim serigne cheikh mi nga xam ci mo nek ci walu wañu ñu ngi leen di gëreum bu baaxa baax di leen ziar baax di ziaré yeen kolda tv ñu leen ni magal baax gis nañ seen taxaway ci dëkk bi gis nañ ñeen ñu taxawé baaxa baax yeen yeeng suñu ginnaw dal maam di gërëm tamit militaire yi ñom tamit wax deug yalla séterne bi ñoñu ko jox taxaw nañu bu baaxa baax ci liggéey bi commissariat tamit non japp nañu baax ma autorité yi nak kolda yépp dal ubbil nañu seeni porte wax xam si ne ñëmé nañ bu baaxa baax en cas de ëllëgé bu déwé nak jamm soba yalla nar nañu def lu gëna fawxali parce que yoon señ touba mo dem assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.